رمضان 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 يا حبيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على نبيه الأعظم محمد ابن عبد الله، سيد العرب والعجب، صاحب الشفاعة الكبرى والدرجة العليا، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا سدد لساني نور جناني صف أماني وزد برائي. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar, waaye tamit di leen nokkeel ci weeru tedd wi di weeru alquran, waaye di weer woo xam ne lépp barke la mooy weeru koor. bu doon weer woo xam ne occasion la ngir nit ki man cee profito mën a yokk ay jàmm yàlla am lépp lu ñu def rek yàlla suñu borom da koy fulal te moo koy fay, ndax yàlla suñu borom moo ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. kon nag ni nga ko baaxoo xamee chaque koor ci heure bi ci waxtu yor-yor bi ñoo ànd ak yéen seen émission yor-yoru koor waa site bi di wawasaare.net di ko baaxoo amal ñu doon ay ndaw yoo xam ne ñoo xam ne dañu liggéeyal yàlla daal, dañu desaare diine ci. alayhi salaam moo ne man dalla ala xayrin falahu mislu ajri faa'ilihi. képp koo xam ne dafa tettale lu baax ba kenn jaar ci ba def ko, kooku tiyaabayam ci am yow tamit da nga ci amaale. ba tey tamit ci thème yi nga xam ne dañ koy baxoo indi fii di ko mu'aalaja ko traité da cee bokkoon thème bi ñu indi tey muy alqiyam ad-diiniya wa atharuha fi l-xayaat al-ijtimaaiya. maanaam importance bi nga xam ne jikko yu baax am na ko ak jeexit yi nga xam ne mi ngi koy def ci société bi. kon xam naa thème bi moom thème bu ñëw ci ci waxtu bi war a ñëw la. léegi nag thème bi nag ni nga ko xaajale woon ni ko séddale woon ci juróom-ñaari tomb. tomb bi njëkk bi day ñëw def am madaxal ci alqiyam ad-diiniya, bu ñu toppee buñ paree ñëw ci mafhum alqiyam ad-diiniya bu joxee jikko yu baax luñ ci jublu. bu ñu noppee ñëw ci wax jeexit yi nga xam ne jikko yu baax da koy def ci nit ki. bu ñu ñëw tamit wax jeexit yi nga xam ne da koy def ci ijtimaa bi ci société bi. bu ñu noppee loolu indi ab exemple ci taarix ab benn ijtimaa boo xam ne mujtama boo xam ne dañoo melowoon melokaan yi balaa di mujjee avancé. bu ñu paree nag ñoo wax jikko yu baax jamono ji ni mu ràppee ñoo wax tamit sabab yi ko waral ak tamit lan moo ci solution. bu ñu paree nag daal di mën a tëj jëraay boobu. ñaan yàlla nag ma ñu defal tawfiix ba dañ ko programme nii waa ji may ñoo ko yëgale noonu. fekkee madaxal ci alqiyam ad-diiniya dañuy wax ne jikko yu baax dafa bokk ci fondement yi nga xam ne ñooy tabax ab société. parce que dañu gis ne diine yu weesu yi nga xam ne ñoo jiitu woon yooyu yëpp benn message moom nañuy lancé muy lan fexe ba nit ñi ku ne am ay jikko yu baax, lu mel ne fexe ba maanu tasaaru ci mujtama bi, waaye tamit fexe ba jàmm am tamit ci diggante nit ñi. loolu nag moo waral nag di jàngale jeexit yi nga xam ne moom la jikko yu baax def ci ab société day waral importance bi nga xam ne am na ko ci am équilibre mujtama bi tamit ak avancement am loolu da koy waral. comme bu ñaareel bi ñu waxee alqiyam ad-diiniya lu ñu ci jublu jikko yu baax mooy lan. ay jikko yu baax nag mooy ay principe la ci caractère yoo xam ne diine ji du ko indi, waaye nag di sàkku ci jullit bi mu daa koy melowoo. lu mel ne as-sidq dëgg ndax boo demee ci alquran da fekk yàlla boobu di naan yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin. wala tamit lu mel ne amaana joxe kóolute ndax boo demee ci alquran yàlla boobu naan yaa ayyuhal lazina amanu la taxunu allaha war rasula wa taxunu amanatikum wa antum ta'lamun. boo jugee loolu dem ci at-taawun maa dimbalante. boo demee ci alxuraan danga fekk borom bi naan wa taawanu alal birri wa taqwa.
boo jigee loolu dem ci adl mooy maanu boo demee ci alxuraan yaa fekk borom bi naan inna allaha ya'muru bil adl boo ñëwee ci ihsaan maanaam fexe ba maanaam ni ñu doxalee am rafet yaa fekk borom bi naan inna allaha yuhibbul muhsinin kon sharia ak islam dañoo yàgg xir ci maanaam waayu nit ki ngir mu sàmmoteeg jikko yu baax ndax yonent bi kat doon wax ci lu mel noonu daan ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq di ma yónni ngir ma mottali jikko yu baax yi kon loolu day wane ak importance gi mu am léegi nag bu ñu jikko yu baax nag nekkul ne ci jaam yàlla kese la ba ci sax ci jëflante yi ñu def suñu biir ak tamit fexe ba am ay relation yu baax ak ñeneen ñi war sax ci biir suñu biir famille yi ñu fay nekkal ñu am ak ñoom maam ñu jëfante ñu baax ba ci sax bëri bi ñuy liggéeyee ba ci sax biir mucc bi xam ne fa fay dund nii lépp lu ci nekk rek da koy jox wàccuwaayam jox àqam fekkee nag jeexit yi xam ne da koy def ci nit ki bëri na dana ciy lim ñent rek bu njëkk mooy taqwiimu suluk maanaam jikko yu baax day jubbanti sa comportement ndax kat dañuy gis ne jikko yu baax bu ko nit ki amee da koy dimbali ci mu ràññale maanaam lu baax ak lu bon waaye tamit da koy pousse da koy attiré ci mu melowoo ay melokaan yu baax waaye tamit daal di rikkeeku daal di bàyyi bépp safaan boo xam ne yàlla bëgg ko waaw wala yi dañu maam bëgg ko deuxième bi mooy taxqiq at-tumanina an-nafsiyya maanaam day may nit ki mu mën a dund ci ak dal da ngeen nit ki mën a dund ak dal nga xam ne du yëg dara luy xupp ak amaanaam ndax kat iman bu ko nit ki amee dañ koy may muy yëg ak dal bu baax ak rida ndax kat nit ki bu gëmee ne bu waa adduna bépp màngoon bëgg kaa lor te si borom àndu ci loolu du antu rek kon boobaa maam xelam mën naa dal wala tamit bu waa adduna bépp màngoon bëgg kaa jëriñ te si borom àndu ci loolu du antu kon moom xelam war naa dal bu baax daan ne lépp luy lor wala luy musiba rek du bàyyi ko kenn ci kurul yàlla tamit bu ñu tamit da koy nangu da koy gërëm bi ñu topp mooy taxamulul masuliya maanaam jikko yu baax dalay may nga mën a yeenu say responsabilité ndax kat nit es moom du ko indi ci àdduna da ko jox am mission mooy lan maam da woo def muy xalifa ci suuf si moo ci njiit moo ci jiite lépp lu jaam yàlla moo koy def lépp lu war a taxawal suuf si ba ko dundal moom moo koy def loolu nag mission boobu nag mooy tax nit ki di def ay warteefam ci anam bi mu gën a mat te warteef yooyu doo ko def loolu ne daa am jikko yu baax léegi dañu tuxu ñëw ci thème bi carrément mooy jeexit yi nga xam ne da koy def ci mujtama bi bu njëkk mooy day tax ba nit ñi di dund ab taawun ma dimbalante seen biir ndax kat diine day soññe bu baax ngir ñu dimbale waa ñàkk yi comme ni nga xam ne mën nga xamee ci azaka ak sarxe xam ne dañ naan la da ngay génne nangam sa alal jox ko ñii loolu nag mi ngi dugg di dëddugu ci baabu taawun da ngeen maam ci maam di kii di dimbalante bu baax comme ni nga xam ne tamit daa bokk ci li xam ne mooy tax ba ak taqalikoo du bëri ci mujtama bi da ngeen xam ne bu ñuy dimbalante di yéente lu baax taqalikoo dina néew lool ak parparloo dina néew loolu ci société bi ñaareelu mooy nasrul adli wal musaawaat fexe ba maanu daa tasaaroot bu baax ci mujtama bi waaye tamit ak yamale daal di am ku ne nga jox ko àqam ci lu dul ngay ràññale kii ma daa ci xeet bi te bëgg ci xeet wee ku ne la mu war a am nga jox ko loolu mooy almusaawaat dégg nga ndax diine dañu xool diine yi ñu jiitu woon ñoom ñëpp dañ naan woote woo ngir maanu di am ci société bi loolu bu amee moo tax société bi mën a am ak équilibre waaye tamit lii di tooñ ak di xëccoo dafay bari lool. troisième bi mooy taqwiya al rawabit al usriya bokk na ci jeexit yi nga xam ne jikko yu baax da koy def ci ab société mooy day tax ba nit ki ak famem seen leem da mën a dëgër bu baax ndax kat bu ñëwee ci diina ji mi ngi jàngal daan ne nit ki dafa war a rafetal diggante ñaari waajuram ndax yàlla nee na wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana kon ginnaaw bi yàlla fatal ñu jaam ko li mu ci tegaan mooy ñu rafetal suñu diggante ñaari waajur ndax kat mënoo am ngërëmal yàlla te amoo sa ngërëmal ñaari waajur bu mu ta nekk ak sax lum bon
nga teg ko fi ko yàlla teg da ngeen wala tax ñu jokk mbokk daa bokk ci jikko yu baax yi xam ne da dëgëral maam lien familial yi da dëgëral lien familial yi di jokk mbokk bu baax waaye tamit deftal suñu diggante dëkkandoo yi ba catégorie bi mooy alxaddu min al inxiraaf wal jarima jikko yu baax yi day tax ba ay crime yooyu du mën a am ci biir mujtama bi maam def lu bon du mën a si maam tasaaroo ci mujtama bi ndax bu kenn ku ne maam sàmmee boppam jëkkoo jikko yu baax yi kon lu mel ne sàcc wala tricher wala waxal amul du am ci mujtama bi ndax diina kat day jàjji jullit bi ngir mu bàyyi toggoo xam ne ñawteef la. cinquième bi mooy taxqiqu silmil ijtimaai maanaam day jikko yu baax day tax ba nit ñi ñëpp di dund ci jàmm ndax boo jëlee jikko yi lu mel ne baale jéggale wala di diisoo suñu biir loolu daa bokk ci li nga xam ne mooy résoudre problème yi am ci xaw ci société bi te tamit day tare ba violence du am ci mujtama bi du am société bi. bi ñu topp mooy dañu indi ab exemple ci taarix ñun ni benn mujtama boo xam ne sababu avancé am mooy waa mujtama ba dañoo jikko woon jikko yu baax ba yooyu nag mooy jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne yéefari Màkka yi ñu ngi koy toroxal di ko bundu xadal ba yàlla si borom jox ko ndigal ngir mu gàddaay ba mu ko saxaaba mi bañ demee fekk fa ansaar yi mooy ñu fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dox maanaam dafa defar seen diggante nga xam ne ñoom leen boole nekkut ak deret waaye lu gën a foddale moo leen baroon muy diine ji dégg kon dafa bokk yi nga xam ne day tax maanaam nit ki di gën a dëgëral relation ak moroomam nitam comme ni nga xamee ne état islamique yu bari avancé nañ ci sababu jikko yu baax yi jikko woon mu mujjee doon ay exemplaire ci domaine boobu léegi bu ñëwee ci tomb mujj bi nag mooy jikko yu baax yi maanaam raaf jëm raaf daal maanaam raaf jëm raaf da ngeen xam ne jamono ji pour nga gis ko yor jikko yu baax rek dafa jafe loolu nag am na lu ko waral la ko waral mooy mondialisation bi maanaam le fait que adduna bépp bokk benn système bu ñuy dund te système boobu ñu ko jëlee doon ay yéeféer am dund ay jullit nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy nitu diine am ñoo nekk ci islam bi daal nekk ci diine islam bi dañuy obligé di leen roy ci nañu solee ni ñuy waxee ni ñuy doxalee loolu moo tax ba jikko yi jamono ji daal di raaf daal di yàqu léegi nag solution bi ci am mooy gone gi bu juddee rek ay waajuram yar ko yar ko ci mu te loxoom te làmmiñam commencé dëgër nag ñu da koy jëbal daal ña koy jëbal daara yi nag def ci moom tarbiya ruuxiya diiniya nga xam ne problème société bi yu bëri dina ko mën a attan dina ko mën a maam faj daal kon daal la ñu wax daal jikko yu baax dafa mel ne kon société ab tabax la dañ naan xeeru bu fondement bi mooy jikko yu baax ndax da koy dëgëral lu baax waaye tamit day tax société bi am sécurité waaye tamit am ak équilibre jikko yu baax nag nekkul nag ay symbole ay change yoo xam ne dañ koy wax donc waaye nag ay melokaan yoo xam ne jullit bi da ko war a melowoo xam naa ñu ngi signalé ne temps bi jeex na yoo xam ne site bi maanaam waxtaan ko bëgg a topp rek mën ngaa topp ci Touba Afia TV wala ci wasaare.net yoo xam ne lu ci jub rek ñu xam ne yàlla suñu borom la waaye nag lépp lu ci dëng rek nga xam ne manqué jëm ji doon wax la in uridu islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu